ñoo ngi leen di dalal ci jataayu xam-xam bi jëm ci mbay tudd yeete fii ci sunu chaîne YouTube ñun Mas Agri ñu ngi ànd ci émission bi nag ak Solevo mi nga xam ni mooy indi produit yu baax yi gunge baykat bi ci campagne am maa ngi tudd Mohamed Seck di liggéey fii ci société bi tudd Mas Agri nekk Kaolack ak Ndar. nag xaal lañu bëgg waxtaanee muy meññeent bu am solo lool ci mbayum Sénégal ñi ngi koy bay noor di ko bay nawet wante li ëpp ci baykat yi ci nawet bi lañ koy bay ñi ngi xam ne ci noor bi lañ koy bay cycle bi dina tollu fi mu tàmbali ba fi muy jeexee ci diggante téeméeri fan ba téeméeri fan ak juróom fukk bu ko defee su defee juróom-ñaar fukki fan ak juróom dina am doom yu njëkk yi su fekkee ci noor bi ngay liggéey su fekkee ci nawet bi nag fi mu tàmbali ba fi muy jeexalee mi ngi toll ci juróom benn fukki fan ak juróom ba àgg ci juróom-ñetti fukki fan ak juróom bu ko defee nag ñi ngi séentu doom bu njëkk bi soo amee juróom benn fukki fan ak juróom gàncax gi nag bëgg na ndox wante bu mu ëpp lu ëpp ci baykat yi ñi ngi seetlu ndox mi su ëppee rek xaal bi su day dem ba mat commencé xar mën nga xarle lu ëpp téeméeri doomu xaal ci tool bi par bis wante nag bari na ay feebar ak ay gunóor yoo xam ne dinañ ko dab di indi gàllankoor mbay mi tey nag dana bëgg waxtaanee feebar yi nga xam ni dinañ dikk ci xaal bi ak seeni saafara. mbayum xaal nag ku ko tudd rek tudd jiwu xaal muy beref am na ñoo xam ne dañuy jël beref yoo xam dañ koy tànn ci ay doomu xaal yoo xam ne dafa toj ñu tànn seeni jiw am ñoo xam ne nag dañuy dem jënd jiw ci magasin yi ci boutique yi wante daal li wër te wóor mooy feebar yu bare ci jiw jooju lay jóge su fekkee jiw boobu aaruñu ko maanaam da nga jël rek tànn sa beref rek ñëw denc ba mu neex la rek xëy tànn ko commencé ci liggéey mën na am ay gàllankoor yoo xam ni fa la ni sosoo bu ko defee nag li nga xam ne mooy indi feebar boobu moom la tubaab di woowee champignon su ma koy misaal karaas daa koy woowee karaas nag nit dina ko dab ci kaw karaw boppam wante bu ko soo koy saytu doo gis benn gunóor boo xam ne moo ko waral li koy waral nag benn doomu jàngoro la boo xam ne doo ko mën a teg bët du gunóor goo xam di nga ko mën a teg bët wante mi ngi fi moom nag dinañ wut misaal moo xam dinañ ko leeral wante daal jàpp leen ni ci li ñuy waxtaan yépp champignon moom karaas dañ ko fiy woowee. waxtaan wi neen ko bëgg doxalee nag dinañ la jox turu feebar bi jox la karaas gi nga xam ne moo koy indi wante tur bu njëkk ci karaas bi rek lan la koy jox ndax tur bi àttan na gudd mën na nekk ñaar ba ñetti tur yoo xam ni karaas bi noonu lay tudd wante dañuy am luñ ciy cof rek maanaam fi tur bi tàmbalee rek ngeen jàpp ko ngir soo leen bëggee yaatal seen saytu ci internet bi mu mën a yomb ci yéen incha allah. feebar bi ni njëkk waxtaanee mi ngi tudd pourriture noire pourriture nag soo ko déggee mooy nëb gu ñuul googu karaas gi indi mi ngi dudd didimela moom nag benn karaas la boo xam ni mi ngi ci suuf si te moom jiw bi lay dem songu indil ko feebar bi bu ko defee su gàncax gi màggee rek mu dab ko. màndarga jàngoro bi nag lay waaj a lim di nga seetlu ne ci xob yi dafay mel ni lu xàll ci kaw dàtt bi ak reen bi nga gis mu commencé ras doomu xaal bi day commencé moom tamit tàmbali di xàll bu seetloo tuuti mu commencé ñuul doom ji nag ci lay jóge nëb. soo bëggee nag gàncax gi mucc ci feebar bi da ngay teel a jël sa doomu semence yi maanaam jiw bi nga traité ko ak produit boobu ñuy wax caïman rouge P nga xam ni insecticide acaricide la ay loolu ci jiw moom dina ko aar ba nga xam ni jiw bi moom feebar bi dina ci mucc. ca kaw nag loolu su fekkee garab gi màgg na ba yeneen màndarga yi feeñ mën nga indi nag insecticide bu mel ni K optimal wala carte wala ça va aller bul fàtte nag di indaale fongicide soo ko déggee mooy athlète wala jëmpër. am na beneen feebar bu naan alternariose kooku nag benn karaas bu naan alternaria moo koy indi moom nag màndarga yi ci xob bi lay feeñ bu ko defee di nga gis ay taches yu jaune ci digg bi nag xàll wante taches yooyu dinañ bare te mën nañu dajee bokk doon benn tache. karaas boobu naan alternaria nag karaas bu ës la
ndax li koy indi mooy dafay des ci kaw suuf si wala mu topp damit yeeg desitu gàncax yi nga xam ne yaa ngi leen bayoon ca tool bi te génnewoo leen fa lay des di xaar ba nga xam ni defar nga sa beneen gàncax mu ñëw song ko. li lay aar ci gàncax googu nag mooy nga aar sa semence maanaam jiw bi ak caïman rouge bi wante nag soo demee ba nga xam ne bay nga ba noppi nga dindi lépp loo xam ni desoon na foofu ci damitu gàncax yeeg bant yooyu nga xam ni wóorul la ndegam set nañu ci feebar bi nga boole leen taal mbaa nga jël leen gas ba mu xóot suul leen. am na beneen feebar bu naan fonte de semis maanaam seey gi dikk ci jiw gi moom nag benn crasse bu naan picc moo koy indi te luñ koy gis lu bari la ci gàncax gu soogam di jóg. moom nag mi ngi songu gàncax gi fi muy tolloo ci 2 ba 3 xob dinañ seetlu ni sax dina songu gàncax gi ci doom bi suy soogam di toj te feeñagul. mi ngi feeñ nag ci jamono yi nga xam ni température bi mi ngi toll ci 30 degré. loolu nag day ànd ak roose boo xam ni bare na loolu ndox mi bare lool. fii nag li nga xam ni moo ciy pexe mooy gàncax gi su jógee rek ba nga xam ni mi ngi feeñ ak 2-3 xob da ngay ñëw traité ko ak sa fongicide bu mel ne Atlet wala Jëmpër. ñu moytu tamit di roose gàncax gi ba mu xam ni dafa ëpp. beneen xeetu feebar a ngi nii ñu tuddee ko anthracnose moom nag crasse bi koy indi moo ngi tudd Colletotrichum. ci kaw xob bi dinañ seetlu lu mel ni lu niin ci kaw xob bi ak dàtt bi wante tamit tache yooyu da nga leen di gis muy commencé xàll ba ci yàgg mu ñuul mel na luy nëb. soo ci farlu woon rek di nga gis xob bi nag day indi ay taches yu rond yoo xam ne day mel ni kàmb xàll ci biir ba ci yàgg mu soogam di ñuul. soo ko doon natt mi ngi toll ci 2 centimètres wante tamit foofu day nekk benn néeg boo xam ni yeneen xeeti feebar dinañ ñëw toog ca biir mu gën a song gàncax gi. moom nag soo ci bëggee mucc damitu gàncax yi nga xam ne dafa desoon yooyu yëpp da nga leen fay jëlee traité sa semence maanaam sa jiw bi ak caïman rouge bi wante tamit indi fongicide bu mel ni Atlet wala Jëmpër. beneen feebar ngi buy songu xaal bi mi ngi tudd pourriture grise maanaam nëb bi nga xam ne dafa xàll. moom nag crasse boobu ñu naan botrytis moo koy indi. moom nag day boole songu reen bi songu dàtt bi songu doomu xaal bi. soo seetloo na nga gis ni xob bi dafa am ay yu ñuul dàtt bi nga gis mu ras ba pare tooy ca biir. doom bi nag da ngay gis ca biir mu am ay yeneen yoo xam ni yii dafa ñuul yii dafa xàll xaw xóot tuuti ba pare tooy ca biir. ba pare soo seetloo forme bi ak taay bi maanaam dijj gi ak forme bi muy am du yem. crasse boobu nag day indaale benn lënd boobu nag dina ñëw muur xob yi boo ko defee nag yeneen xeetu gunóor ak yeneen crasse wàcc ci kaw gàncax gi gën ko gàllankoor. lii gën a indi jàngoro ji nag bokk na ci ndox mi bare na moo xam ndoxu taw la wala lay ngelaw gi wàññeeku lool li ngi indi ci engrais ak boolek ak li ngi indi ci irrigation jéggi na dayo. pexe mi nag ngir mucc ci feebar boobu mooy nga boole sa engrais ak sa irrigation nga yemale leen. boole na tamit nga teel a indi lu mel ni fongicide Atlet wala Jëmpër ci gàncax gi di ko ci pompe. bokk na ci feebar yi tamit bi naan fusariose vascularisée moom nag benn crasse bu naan fusarium moo koy indi. li koy màndargaal nag mooy da ngay gis ni xob yi dafay jaune bu baax ba pare nag commencé mel na luy xàll di daanu. moom nag da ngay ànd ak dàtt boo xam ni day xàll. feebar bi nag mi ngi gën a feeñ ci température yoo xam ne diggante 28 ba 32 degré la. suuf si pH bi maanaam wexaay bi mi ngi toll ci diggante 5 ba 5,6 wante tamit tooyaay bi moo xam ndoxu taw la wala lay la bare na lool te suuf si tamit la mu am ci ferñeent boobu ñu naan potassium néew na. li aar sa gàncax ci loolu nag mooy teel a indi fongicide bu mel ni Atlet wala Jëmpër. bokk na ci feebar yi nga xam ne dina dal xaal bi ñu naan mildiou
moom nag benn crasse bu naan Pseudoperonospora moo koy indi. feebar bu garaaw la bu aay la te gaaw. moom nag mi ngi feeñ li ci lu mel ni ay heure ci kaw xob bi, ay heure la yoo xam ne nag day ànd ak niin mi ngi topp loolu di mel ni siddit ci kaw xobu gàncax gi. heure yi nag day jaune bi muy tàmbali, soo toogee tuuti mu commencé xàll ci lu gaaw. xob yi nag ci la ñuy commencé daanu, doom yi dootuñu màgg. feebar bi nag mi ngi gën a feeñ ci jamono yi nga xam ne xob bi day tooy fu mu toll, te nag température bi maanaam tàngaay bi du weesu 30 degré. li muccal gàncax gi nag mooy ñu moytu sooy bay xaal di ko liggéeyee ak aspersion bu bare, wante bokk na ci tamit di traité sa gàncax ca teel ak athlète wala jëmpër fongicide yooyu. beneen feebar a ngi nii boo xam ni day feeñ lool ci mbayum xaal, mi ngi tudd oy-jëb. moom nag crasse bi koy indi mi ngi tudd Sphaerotheca. feebar la boo xam ne mi ngi feeñ lool ci askan wi nañu woowee cucurbitacée bi nga xam ne di nga ci fekk concombre, fekk ci melon, fekk ci courgette ak yeneen xeet yooyu nga xam ni ci même askan wi lan bokk. moom nag mi ngi feeñ ci ay heure yu ndaw yu weex, wante nag day mel lu ànd ak pëndëx. soo seetloo day nekk ci xob bi ci ñaari côté yëpp. soo ko xoolee ci kaw mbaa nga dippi ko tamit di nga ci fekk pëndax boobu noonu, day topp tamit dàtt bi. heure yooyu nag dañuy dem ba mujj gi dajee doon benn heure bu mag. crasse la goo xam ne nag seetlu na nit mi ngi feeñ jamono yoo xam ne tàng na ba weesu 24 degré, boole ci fa mu nekk tawul, maanaam ñi ngi ci maral gi. pexe bi ñu leen di jox nag ngir mucc ci mooy teel a indi seen fongicide athlète wala jëmpër. bii feebar nag yàgg nañ ko gis, moo ngi tudd cercosporiose. moom tamit ay heure liy indi ci xob bi, heure yoo xam dafa tooy ci biir. soo seetloo ci xob yi gën a màgget lay feeñ, dina feeñ tamit ci xob yi nga soogam di génn. heure yooyu nag da ngay gis mu commencé di màgg, ci digg bi day xàll, wante li ko wër day jaune. moom nag heure yooyu mën na toll nu nekk. xob bi day mujj moom tamit jaune balaa muy daanu. li lay mën a muccal nag ci feebar boobu mooy teel a indi athlète ak jëmpër, mooy fongicide yi. bii nag mi ngi tudd flétrissement bactérien. moom nag li ko waral benn doomu jàngoro la boo xam ni tuuti na ba bët mënu ko gis, mais mi ngi tudd Erwinia. xobu xaal bi nag bi yoon da ngay gis ne day am ay heure yu verte lay tàmbalee commencé di soppeeku. bu ko defee couleur bi jóge ci verte dem ci jaune ba ci yàgg mu commencé xàll, xob bi daal di daanu. fii nag dootul crasse kete, wante doomu jàngoro bi li ñuy woowe bactérie la. doomu jàngoro ji nag soo bëggee xeex ak moom na ngay gàllankoor fi muy jaar, maanaam ci gunóor yi. bu ko defee gunóor yooyu da ngay teel a traité leen ak cas optimal wala carte wala sava ale yi nga xam ne ay insecticide lañ, dolli ci nag di indi yeneen traitement fongique yu mel ni athlète wala jëmpër. beneen feebar bu tudd tache foliaire angulaire mën na ñëw ci gàncaxu xaal. moom nag liggéey indi dëgg-dëgg benn doomu jàngoro bu naan bactérie la nga xam ne dafa tuuti ba mënuñu ko gis, wante fi muy jaarlee feebar bi nag ci benn carasse la bu ñuy woowee Pseudomonas. moom nag su tàmbalee ba songu gàncax gi da ngay gis ni day am ay heure yuy feeñ ci xob bi, heure yoo xam ni dafa xàll tooy ca biir ba pare forme bu mel ne rond. wante sunu xaaree tuuti rek dinañ gis ni ci diggu xob bi heure bi day commencé di mel na luy tas ak di rey xob bi. noonu nag lay feeñee ci doom bi, da ngay indil ay heure yoo xam dafa weex rond ca biir, ci digg bi tamit muy tooy. soo ko bàyyee tuuti tamit ngay gis ni zone bi nga xam ne attaqué naka day gën a yokk di weex rek di dem. feebar mi nag li koy indi mooy tooyaay bu ëpp bu ànd ak tàngaay boo xam ne mi ngi toll ci diggante 18 ba 28 degré, mën nañ wax ni sax dafa sedd ci jamono jooju.
feebar bi nag li koy indi mi ngi jaar ci jiw bi, wante tamit mën na ànd ak ngelaw gi wala ndox taw bi wala feebar yi wala jumtuwaay yi nga xam ni indi nañ ko ci tool bi fekkoon ni feebar baa ngi ci. li ciy pexe mooy teel a aar sa jiw, wante tamit di def li ñuy woowee rotation culturelle, maanaam soo bayee fii ren nga soppi mbay li nga ko bëgg bay, wante tamit wàññi li ngay def ci irrigation ci aspersion, maanaam di utiliser lance yi wala asperceurs yi lu ëpp. fi nga xam ni mën na fa jaar maanaam gunóor yi tamit mën nga leen traité ak carte wala cas optimal wala sava ale nga xam ne insecticide lañ. gàncax gi nga koy pomper, mën nga pomper tamit su loolu weesoo lu mel ni athlète wala jëmpër mi nga xam ni ay fongicide lañ. fi ñuy daanelee mooy feebar bi nga xam ni moo ci gën a garaaw, moom lañuy woowee virus boobu nag mi ngi tudd mosaïque des cucurbitacées. moom nag jàngoro joo xam ne dafa ay lool la te pexe bu ko daan jafe na. moom nag di nga gis ni ci xob bi day am ay heure yoo xam ne dañu jaune, heure yooyu nag dina rond ba si yàgg mu am yoo xam ni dañuy am forme mel ni bidéew. xob bi day xàll, gàncax gi tamit màggam day des lool mel ni lu retard. doom yi nag seen forme du rafet te day gàtt, day tuuti. ci kaw doom yi sax di nga gis mu commencé am ay place yu xàll yu fay feeñ. doomu jàngoro yi nag li koy indi li ci ëpp mooy feebar mooy gunóor googu ñu naan puceron boobu moom moo koy indi li ko ëpp. lu ko mooy tamit dina jaar ci jiw boo xam ni boobu jiw kenn aaru ko. li ci pexe nag mooy jiw bi soo si jotee rek nga teel ka aar, maanaam utiliser boobu ñu naan produit bi ñu naan la caïman rouge P bi nga xam da ngay jël jiw bi boole ko ak moom jaxase leen bala nga koy jëfandikoo. wante tamit wut jiw boo xam ne am na résistance ci feebar bi. beneen pexe bi mooy ci programme bi nanga ci teel a indi insecticide boo xam ni aay na ci lu gunóor googu ñu naan puceron, moo xam cas optimal la wala sava ale wala carte. bokk na tamit ci liy aar sa gàncax ci feebar boobu mooy sooy waajal sa campagne, desitu bant yeeg desitu gàncax yi nga xam ni bayoon nga leen yooyu yëpp nga génne leen tool bi. soo leen mënee taal leen wala nga gas leen ba mu xóot suul leen. loolu dina tere feebar bi mën a am fu mu jaar ngir mën a agsi ci tool bi. bu nu fàtte tamit sunu traitement fongique bu mel ni athlète wala jëmpër ba mu ñàkk ci itinéraire technique wu mbay mi. li ëpp ci feebar yi nga xam ne gàncax gii di xaal mën na ànd ak moom wala mën na feeñ ci moom, mën nga leen dékku su fekkee jóg nga ca teel. jóg ca teel nag mooy aar sa jiw ak caïman rouge P ba nga xam ni feebar yi duñu mën a jaar ci reen bi wala ci jiw bi. ci programme bi na nga teel a indi tamit say insecticide yu mel ni cas optimal, carte wala sava ale yi nga xam ni aay nañ ci gunóor yiy dox yiy naaw ak wer yi nga xam dañuy yóbbu xob yeeg di ko lekk. bu ko defee ñu teel a jëflanteeg moom. bul bàyyi ginnaaw tamit sa fongicide bu mel ni athlète wala jëmpër nga leen di indi moom tamit ngir aar xob bi ba nga xam ni feebar du am fu mu jaar ba ñëw dal ci xob bi wala ci doom bi. Solivo daal mi ngi lay conseiller ci produit yi mu lay wax ni bu ne gannaaw caïman rouge P bi bu ne na ñëw ñaari yoon ci biir campagne bi. bu ko defee sa gàncax dina am lu ko aar ca ba muy tàmbalee ba muy jeex. na nga bàyyi tamit xel ci délai avant récolte yi, maanaam saytu bi nga war a saytu produit bi ngay def ba nga xam ni tooke bi dina seey balaa gàncax ji ngay bay mat. yii lañ leen indiloon ci ay leeral yi nga xam ne mooy feebar yi nga xam ne dinañ feeñ ci gàncax gi mel ni xaal. soo leen amee leneen lu leen leerul tamit mën ngeen dégganteeg ñun ci numéro yi leen di bàyyil. di leen fàttali ne tamit ñoo ngi toog rek ci internet bi ngir jàppale leen ci mbayum Sénégal ngir mu jëm kanam.